mbokki téléspectateur Mourchid TV ak internetu Ken Bougoul TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi amaat mbégte bu yaatu di jàkkaarloowaat ak doomu borom bàmmeel bi ñu gën koo xam ci Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy sang bi ñu ngi lay nuyu. soxna ñu ngi leen nuyu di la ziara di la ñaanal bëccëgu jàmm ci kàttanu suñu borom jërëjëf. tey nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne mooy rab sujet bu yaatu la waaye bu soxal askan wi ba tax na tey ñu daal di koy fas yéene waxtaanee sang bi est-ce que mën nañ xam ana lan mooy indi rab. waaw xam nga dafay bari yoo xam ne parfois ñun dañ ko jot ci retour yi te dañu sukkandiku parfois duut ci baaraam te mooy nit bi yàlla nattu mbiram di bëri gàllankoor lool yan mooy waral gàllankoor yooyu di juddu gàllankoor yooyu dañu war a am cëslaay bi nag li ci ëpp li koy def tey dañ ci duut baaraam rab bu ne rab mooy jinne waaye bëri na tamit li ñuy duut baaraam rab te du rab a koy def bu demee ci diggante ñaar ñu sëy jàmm du fa judd xeex guddi xeex bëccëg jàppante suba jàppante bëccëg parfois ñu jiiñ ko rab am na ca cër bu delloo ci ñaar ñu sëy def 2 ans 3 ans 4 ans njaboot susuwut ñu jiiñ ko rab d'accord am na sa cër bu delloo ci yow góor bi yàlla jox teraanga nga takk soxna mu ñëw def 1 an 2 ans xëy joxe dépense tëla ñu jiiñ ko rab su boobaa gaaf mooy juddu mais gaaf dafa am ko sponsorisé muy rab waaye nag ngay dajeeg genre Moustapha Ndiaye ñu ne la non fase ko boo ko fase ñu xëy suba fi ci seen rendez-vous bu delluwaat tamit ci wàllu nit bu am rab bu d'accordut dana dugg ci entreprise lépp bloqué soo waral mi ngi dépendre ci maxtaba leaderu entreprise bi ndax moom dafa am quota wu boppam wala moom dañ ko boot buñ la bootee da ngay xam sa bopp su fekkee yaa boot lépp nag na 1000 rab lànk kenn du la déstabiliser kon tey danañu waxtaanee cëslaayu rab li muy yàq ak li muy def ba ci jigéen bi wan na lor njaboot dudd kenn du xam lu xew ñi jàppee ne ñi tuddee sayaatir muy dëmm ñu baal ma ci kàddu gi ñoom la ñi jàppe ne du ñoom rab moo opposé wu bari na xaayaan ku dégg séeréer loo ci laaj rek ñu sàkk ci pexe ci kàddu suñu borom. sang bi buñ ko xamee ba noppi ndax mën nga àddu rek ci gàllankoor yi nga xamante ne rab mën na ko teg doomu aadama. waaw bari na xam nga nit dafa juddu en fait avant nit ji juddu yàlla dafay dogal ñaar ñu war a ànd wala ñaar ñu warul ànd am lu sosu juddu soo baa nit dafay juddu ñu wat la utal la tur mais ci biir tur bi nit bi commencé naa am takk ndeer ki am takk ndeer di nga am àndandoo léegi tey soo bëggoon nit taxaw nga jàpp takk ndeeru nit amuñu la benn njëriñ jëmm ji ngay téye takk ndeer bi di fonctionné noonu la rab di àndee ak nit u mu nekk bu góor u mu nekk jigéen mais faaw ñu xamee ne ñoom jigéen ñi ñooy ëpp pouvoir góor ñi moo xam-xamu nit de ñoom jigéen ñi ñooy ëpp pouvoir góor ñi bu dee góor li ñuy mënal mooy protéger la aar la mais aar duñ yàq bu dee jigéen ñi fiiraange mooy seen cat moo tax xamuñu maslaa ñoom ñaar lañu am seen bëgg-bëgg u ñoo ñu sàkk pexe moo tax ñoom ay fans club dañu yor Tambacounda correspondant yor Kaolack correspondant yor Ndakaaru correspondant am seen base bërëb sàngam buñ naree rëq ndigg Moustapha Ndiaye correspondant bu nekk Tamba la ñu wax Moustapha Ndiaye mi ngi ñëw moom mooy baaj ci tali bi mooy ay du yem ci bopp borom moo tax parfois nga gis soog am fekk benn nit buñ punir moo yóbbaale ñëpp moom la
suñu borom waxoon yonent yàlla Moussa alayhi salaam bi njaboot yëpp toogu ci bërëb di ñaan yàlla ndax taw wàcc taw wàccul Moussa alayhi salaam wax ne yéen ñi toog suma borom bi ma bind leen yëg leen na am na ci jaam bu tooñ boromam te tuuru ko moo tax ndox wàccut moom mu wax ci xolam ne moom jaam bi man mii de maay ki tooñ suma borom kon nag bisu tey istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara sukk naa su jóot tuub sama kanam borom ci la sama biir xol réccu naa li tax ma def lii laataa muy daaneel ndox mi wàcc na biñ ñëwee laaj Moussa ne ko pourquoi pas mënuñoo duut baaraam ni ñu kii la mu ne leen déedéet parce que al adl maandu lay jur al xaq njub lay firi bu la neexee mën na jël dëgg am na casquette jox bu ko nit di yor bu la ko nit doon jox du la ko jox ci loolu ngay tënkee ne ñoom seen bopp seen biir fan si club bi noonu lay amee pourquoi pas organe presse yi base bi nekk Ndakaaru ñu am Thiès correspondant bu soxlaa information yi ñuy def am correspondant Tamba am ko Kaolack am ko Fatick am ko ba jéggi ndox mais ñoom ñu def média bi ak jën si ñoo leen ëpp pouvoir di ñoom ñoo tàggataloon yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam ba mu am doole bu toll bu bëggee tukki ngelaw lay tef li mu def ngelaw yóbbu ko mais lan moo tax Suleymaan al Hakim décroché woon méthode boobu mooy en tant que ndaw ñu laaj ko ñetti question mu réponse question yëpp mooy yow Suleymaan al Hakim ana lan moo gën a wéet ci nit dégg ko ana lan moo gën a wéet ci nit mu tontu ne yaram bu amul ruux mooy li gën a wéet ci yaramu nit ndax ruux sax bu séparé wu ak yaram nit nekkatu fa jëmm fa nekk moo tax bakkan moo yëg coono mais ruux du yëg coono moo tax koo dégg ñoo la diw xanaa du sonn day fekk ruuxam moo adapté wu ci li muy def yëgatul coono ñu ne ko ana lan mooy li gën a sori ci nit ki mu ne loo xasa weesu nga ko daf lay gën a sori rek mais du la jegete mukk kon yow nit tegal sa kanam jëf ju baax ndax chaque jour mu gën di la jege bu dee safaan chaque jour dafay gën di la sori mais pour nga xam force bi bis boo duggee ci bàmmeel nga xam amul mouchoir agité amul clim amul ventilateur amul abal moo fomp moo tax kaso boobu ku ne dañ fa dugg moo tax suñu juge yi di xool document bu leen neex ñu def ku ma am nday ku ma amul ndaay war na xalaat bés boobu te mooy bisu minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa bés bi lay tuñur ci biir bàmmeel doo fa gis clim doo gis ku pelese dossier bi de mouchoir ACT amul ma foofu amul foofu lan moo fi am document yi nga daan jiyee la lay tegal ci ko table bi yaa xam sa nafs nga toppoon yaa xam sa ruux moo la orienté woon ñu ne ko ñetteelu point bi lan la mu wax ca waxam juróoy ja muy yàlla suma boroom bu ma nee na jox pouvoir ak nguur faaw ñu tàqale entre pouvoir ak nguur dafay jeex te mooy buur bu xamul boppam nguur dafay jeex te mooy buur bu dul am adversaire nguur dafay jeex mooy buur bu amul dégg ndax borom maladie yi la topp lu leen neexee la lay wax xool ko ci Firawna moo yor Moussa alayhi salaam ci biir këram ñaata bakkan la faat avant Moussa di juddu keroog bu Moussa ne natt ci sikkim bi xëcc la ko yëngal sax waxu ko xoolal war na xam ne kon pouvoir am déstabilisé nañ ko xoolal diir bu ndaw bu ñu yonent Yàlla Moussa alayhi salaam génnaat ñëwaat jàkkaarloo ak moom ak Kaang mu koy xanaa du yow mi Moussa alayhi salaam yaa fi yaroon sama biir kër gi barki démb Njaay tey nga taxaw naan ma yow sa borom la yónni mais Moussa dañ ko yar parce que fa xulaa la qawlan layyinan bi moo tax fa mu wax ak Firawna ci kàddu gu nooy mais xoolal moom it buur yàlla natt ko kaw yëg ñu ne kii di wax ak moom nii ku yàlla jox cër ma wax ak man
téemaa dellu ginnaaw man Firawna Haamaan ne ko déedéet moo tax li góor gi waxoon bind bu dul dañ la mooy problème mu Sénégal nekkul leader mais ñu wër leader bi la. Haamaan est-ce que xam nga moo fi njëkk a kere ñuulal bii nga gis mag ñi di bee jaww di ñuulal Haamaan moo ko njëkk a kere bi Moussa dafay discours ak moom ma noppi Firawna duggaat ci biir day ak Haamaan mi mbëkk néegam mais moo yàq cour bi yëpp gëm na ko ne ko xale nga sa nguur jeexagut lii njuumte rek la dem fabriqué ñuulal ñëw ñuulal ko ba weex a tar ñu kukk ne ko yaa ngi ne mel na xale bu ndaw muy jom ba ñaaw rek ba yàlla xëy jaar fi mu jaar ñëf ko pouvoir ba jax tàkk yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam la moom nit mu wala tànnoon moo tax su ñaanee yàlla def mu yilif xorondoom yi yilif jinne yi yilif pouvoir yëpp kon jinne am na njariñ kon faaw nga tàqale na ñoom jigéen ñi ñoo ëpp doole góor ñi ñoom seen pouvoir bopp tey boo demee ci xaalamu nit àdduna bi nekk responsabilité yi ëpp góor ñoo ko jël mais ñoom seen xaalam mën nañ amee jigéen ñoo ëpp pouvoir góor ñi te yàlla lim bind ci ñu koy jaamu ñaar lan muy bani aadama ak jins c'est mystique xaaral ko dégg séeréer bu ñu développé. dañuy faral di gis léeg-léeg ci école yi xale yi di daanu surtout xale yu jigéen yi sang bi loolu lan moo koy def. d'accord xam nga doole jigéen ci dënnam la nekk feebar bu koy jàpp dënn la jàpp jëm kaw mu jàmbat la xool mu jàmbat la bopp mu jàmbat la leneen ak leneen foofu la dooleem nekk. góor dooleem beneen matière la lan moo tax boo xoolee école yi majeure partie yu bari ci ay jigéen la ñu daaneel fan lañ daan dëkk ñoom mooy ci guy yi wala ci bassin yi wala fi barax yi di nekk tey soo xoolee li wër Ndakaaru ak li ko jege ban xaalam nga fa mën a gis fu jinne mën a fréquenté te moo tax boo xoolee école yi nekk Ndakaaru li fiy daanuñ ci àll bi mais àll bi ñu nekk am nañ espace am nañ fi ñu jëm ñoom fi ñu ñëwoon la nit ñi ñëw occupé garder ko léegi ñu dese ñaar muy école yi ou toilettes yi ou ruq yu lëndëm yi léegi yow mi ñuy ñëw ñu xool sa comportement nga ab yow loo xam ne say cër yëpp a ci bitti mais góor ñi dañu am cew soit dañ lay nopp comme ni góor di noppee comme ñëpp mais buñ lay feeñu duñ la jékki-jékki feeñul la da ngay tëdd ñu commencé ñëw di la feeñu manipuler la gént sëy yow commencé laa wane ñoom ñu ngi liir moment boobu nag bu fekkee yëg nga ko am na ndam sangat yooyu laal dañu daw wala ginnaaw dem parce que duñ ñemeeti mais moment boobu su fekkee comprendre ba ñu xeexee wala benn mbir bu leer nañ nga gis ko nga ne mën de démb gént na dara xëy suba yem ci fekk ñoom ñoo def scénario boobu parce que jox na la ay document ci biir carte sa mémoire mais biir xëyee formaté wuñ ko da nga ko fa bàyyi nga xëy yem ci cause bi ñu xëy mayaat la ko muy bonus ñu xëyaat mayaat la ko muy 3 fois ñu dagg ligne bi parce que après yow nit li ngay njëkk a yëg mooy léegi dama commencé di gis sama gars yi lu ñu ma woon du raté fekk wóolul la dara ñoom seen bëgg-bëgg lan lay présenté foofa nga def ko fan yooyu nag doo leen gisati léegi nag yow jigéen lay wax léegi dañu commencé di la manipuler mooy nga tëdd ñu sëy yow ou góor gu baax gun am xëcc gu mu ñëw su ñëwee wax ba doyal ba mu def dernière minute ñu formaté carte bi entreprise boo dugg dem ba am yaakaar ñu formaté carte bi parfois nga dugg ci sëy coow guddi sëy yu bëri ñu naan fii dañoo tas parfois sax ñu jiñ ko xalima mais du xalima parce que nit bu juddu dafa am ndey am baay am cosaan keneen ki ngay dajeeg am ndey am baay am cosaan yow nga nekk xar rab bi di la protéger di la aar di la gunge ba nga xëy ñu jël 2 millions may la premier cadeau nga def sa ponk lu xew-xew mais fàtte nga kii ànd rek parfois nag duñ ko bàyyi xel dem seeti Moustapha Ndiaye wala Mar May ne ko seetal ma fekk moom 22 heures da gën a nelaw xamul li xew boo xew li mu lay wax utal lu weex def ko sarax
nga ne ah maar may de sikkim bi dafa weex fur waaw ba béjjaay bi tamit set na wecc kon xam ne li ma wax dëgg la naa dem def lu weex sarax mais ban bu weex mais mouchoir bi si dafa weex soow dafa weex suukar dafa weex sondel dafa weex ceeb dafa weex fas am na bu weex béy am na bu weex nag am na bu weex mais ban mot de passe lañ ko jox moom xamu ko parce que carte de formaté woon ko bu yàgg fa avant fajar di jot retour yi fu mu jot ko faaw jant fenk mu def la mu war a def moom it wufu bi ñëwaat ne ko li nga joxoon démb lii ak lii la lii ak lii la moo tax boo xool ñu gën a solo jigéen lay nekk góor ñi soog a ñëw mais bu dee góor li lay njëkk a yàqal mën na nekk nga daa mag soxna d'accord ñoom ñu yàq sa wërsëg loo am ñu tasaare wala nga ñëw njaboot war a judd du fa am même boo jotee soxna ba noppi yow retourné ñëw formaté loolu lépp ndox bi yëpp yàqu nga faju dama manqué ndox fekk dara ñaata nit lañ fi wax fii ñoo xam ne dem nañ ba seen jiiru dund jàpp na duñu amati woon njaboot ci diir bu gàtt ci barke Seexal Xalifa barke Seex Seydou am Moussa Fati laa defee traitement ñu jàll taxawut parce que su may ñëw du ma ne ci cause dem rek la ji problème ndox bi nga am partie bi mën a yóbbu bilan général la rab bi saytaan nit dëmm bëgg ñuuxu bi ñëpp lay jéngitee ci kàttanu sama borom mu neex leen dañuy taxaw naqari leen dañuy taxaw parce que bu ma leen fekkee du ma leen may dara mais man it bala maa pare pour ñëw ci na may waaye sama bopp ah la ilaha mais dafa am ay risque de parfois nga laal ci bopp boo xam ne soo paree yow fi nga toog même pas 10 minutes da ngeen ne laal naa lu ma ko laal mais moment boobu su fekkee yow faj compliqué na faj compliqué sëriñ bi faj du caaxaan moo tax xam nga laa yërëm ñi koy def ba noppi wala di ko bàkko business te yor ay njaboot c'est-à-dire duñ xam conséquence bi waxtu wi nii mais bis bu ñu demee ba seen doole manqué seen doom yi commencé màgg ba majeur sa la ñu xam fitna dañuy wax ne alalu fajkat amul barke mais c'est faux amin bi moo barke lut amin bi moo rafetut parce que alalu faj ñaar nga am comme contrat ak ñoom mooy ñetti partie la bii yaa moom dindi leen sa njaboot dafa lu la neex bii nga gisul ñoo ko moom mooy sarax yi génne bii nit ñi ñoo ko moom parce que am na ne suba suñu xëyee ay diw te kuy def ci gémmiñ dara faaw nga mucc kuy def ci loxo yi dara faaw nga mucc ci loxo yi mais yow soo bëggee boole loxo yi mbedd meeg yëpp téye da nga téye de mais tout doo ko xam ci moment bi boo demee ba jëm mag ngay gis sa njaboot kenn du réaliser dama nga def gëstu bu baax nga xool li ma lay wax demal kër facture bi nga xool leen di nga fekk benn ku xelam neexut wala koo xam ne melokaanam kenn du xamee li mu nuru fekk même lumière bi incarne mbir bi xamul sax li mu téye lan la wala iyaasu billah loolu jaru ko fekk du business càqale bu la yàlla war a ràng bu la ko ràng yi lépp ay marche ci loolu laa dëggu ne leen ba bul tubay fay du ngeen dégg nit bu leen wax ci àdduna maa jàngal kenn bëggul man ku ma jàngaloon tiitaroo ko ku ma mayoon tiitaroo ko jàng ma ci pilim jàng ma ci papier jàng ma ci xalima du sunguf du gàncax du jat du nit moo ko jàngal ci barke yaay Fatima ak Cheikh Seydou Abdou Moustapha la lépp ballee moo tax may wax lu nit mënul dindi parce que buñu ma di wax ñi wax man ñi wax maa ngi dégg waaye yii yëpp bala dalee nag ndax solution am na ci mooy laaj bi xaayam di ko dégg séeréer waaye lii di rap sonalul dong jànkat ji toll ci wutum xam-xam waaye tamit ñi nga xamante ne dañu nekk ci seen biir néegu sëy waaye pour seen borom kër satisfaire leen problème lay nekk ndax am loolu tamit mën nañ ko boole si li rap di def. waaw ñoom de cas bu compliqué ngi noonu nag wax naa la fi sànq bëri na sëy yu bëri yu tas ñu jàpp na xalima la parfois du xalima parfois nga dégg jigéen bu ne la maa bëggoon bëggatuma mais borom lal moo xam màttu lalam da ci am ci ñoom ñoo xam ne waxu naa la fi am na façon rab bi ñu yor ci ñeenti xanaa si arbaa yi yaa xam ndox bi la yaa xam safara la yaa xam suuf bi la yaa xam ngelaw bi la faaw nit am ci benn am na benn ci boo xam ne ci ñoom ñeenti bu ko ci nit xasee yor non boo amul sens dëgg dootoo fi sëy parce que même boo doon seq ak sang 30 minutes mënoo am loo neex te góor du fas kooku góor mënu ko dëkkee atum yàlla mënu lekk
dangay mujj dem yow jigéen pour nga am solution faaw nga dem marché yi loo wax baax na nga jënd indi moom mu fonctionnaire itam nga defar say jus sa lu la jox nit mais bu demee tey 10 points suba 8 points la jël tey nga ngembaat suba du am 8 points 6 points lay am ëllëg nga ngembaat gannaaw ga la 4 points lay am ëllëg nga ngembaat bu ñu indi 2 points ëllëg nga ngembaat 0 point boobu ngor war a faa des mais dafa xaar ngor gi parce que yàlla moom bu ñu séeréer ak nit moom li mu doon yëgee mooy li mu daan am amatu ko léegi añ bi mooy 1 heure du pare ci 1 heure 4 heures daal yóbbu añ bi reer moom 20 heures amatu léegi minuit la jëm ndekki moom boo xëy xale yi da koy jox pare nañ ci yow sëy bi di continuer di booba xale ma amatu fa entre bakkan ak bakkan ñoo juddu léegi war a régler solution bi mooy ngor juddu kooku feebar la dañ koy faj mais nekkul feebar bu neex a faj traitement lay laaj te dafa compliqué bëri na fii mën na la sëy yu tas cause bi si la bokk man li ma xam naa ci bari ñaata liggéey ñëw fi taxaw na ma sëriñ bi man dama sonn sëriñ bi 10 minutes rek wala balaa def sax 15 minutes day pare te man du ma doyal ma ne ko dama nguti fas parce que nit du mala mais yow mi yi dal xam na ni feebar la da nga ko war a faj mais 30 minutes fu ko nit di jëmee 20 minutes fu ko nit di jëmee laaj bi nag mooy am na solution mais yombul mais yow moom daal xamal ne feebar la da nga ko war a faj yow tamit góor bu la ci bëggee forcé xamal ne moom feebar la yor nga dem faju ji xaaral ko dégg séeréer. sang bi ana lan mooy solution bi maanaam lan moo mën a saafara bi lay jàngoro. solution yi mooy yii yëpp ku mu dab moo xam ki alalam tasaaroo la moo xam ki mu def loo ëmb mu tuur ko moo xam ki mu def góor gu baax gu ñëw mu dàq nga dem moo xam góor gu mu def soxna bu ñëw mu dàq mu dem moo xam yow mën dal ci kaw école ak lu ne ba ci feebaru crise bi moo koy jur dama ne yii yëpp bu ma ci dogo ci 10 minutes taxaw ci kàttanu suma borom man waxuma ngir lu neex nit ci faj parfois ma wax bokk bi ne ma dama yëg ne jamono boo wax xaal ngay waxee quoi dafa mel ni Arsenal bi nga bëgg na yëg téye sa loxo ma ne ko li ma investir ci 2000 bi année bi ci année di sarax su ma neexoon bañ a defati sarax ba année bi jeex tàkk te forte résultat yi dañuy judd ci kàttanu suma borom parce que waxuma nit borom bi ma bind laa ñaan ba pare te ma yëg na nangul na ma moo tax ma ne woon soo xoolee at bi yëpp su ma jëlee 1000 cas 4 laa ci génne yu échoué ci lan laa ko teg parce que maa ñaan suma waram ne ko na ma dimbale même bu dee 200 points yi na ci génne benn bi échoué mu nekk sarax parce que nit dafa war di feebar nit bàyyi xel la yàlla bàyyi ni la xel nit dafa war di am natt di dal ci kawam mais man damaa war di échoué mais pourquoi ba ñu jàpp ne kenn bëggul war a échoué ci faj ah kay dama war a échoué parfois dama war a ñaanal li du sotti ma posé sama bopp question lan moo waral tey kii amul résultat waaye moom it wajoon ko ma nga bañ a ca mbànjaxaan nga parce que nee na am na ñoo xam ne kenn du leen ñaanal catu lal baa nga fa nag diggu lal baa nga fa jëli bu lal baa nga fa xaayam ko dégg séeréer moo tax fekki sang moo gën a wéeru moo gën a wóor weer bi ñaata weer bu sori de xam nga mooy weer bu sori beneen cause la encore foofu nga xam ne soxna dafa am ci yoo xam ne ci 1 mois la seen contrat yi nekk mooy le premier ba le 15 moom loo wax yow góor jàmm ngay am ndax sa weer bi jeexagul le 15 ba le 30 moom xale yor nga lépp mais talatul nga parce que natt yi la ñuy tal mais ku tal natt ah taye la xale yi du mën a doo gaaw am ku ñu sumuli daal de waaye da nga màgg ci coono te fitna du jeex ci yow mukk fekk leen sang yi te ngeen sàkku barke kenn du yaay Fatima xaaral ko dégg séeréer. comme niñ ko miin di defee saay su nekk bi la yoon nag dañ lay bàyyi ak actualité bi ñëpp a gis nañ ko ci réseaux sociaux yi kii di Bougazelli vidéo bi nga xamante ni mooy circulé ban jàngat nga ci am. man yàqu na yàlla na suñu borom jàmbaar la ndax magum jëmm moom magum xel ak a gën magum xel mooy looy def te jubut sa xel moo la génn li ci balaa bés a ñëw loxo di la ca fekk waaw moo lay jàngal tamit ne rek réew mi
kenn dootul wax ne ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo fi nekk ndax jàpp naa ne suñu mbokku njaboot yi nga xam ne ba Les Échos bindoo leen doon bind seen deret ndaw jàpp leen ay weer lañ tëdd ci kaso bi ci yàqagul yàqu ñu ne ordinateur ah waaye léegi kii lu ñu ko jàppee damay laaj rek loxo ci poos ci ay faux billets waaye léegi ordinateur bi ñu yàq ak ay faux billets lu gën a yow doy waar te ñee ay weer lañ tëdd léegi nag laaj bi mooy ñoom ñuy juger document yi ñu bàyyi xel li ma wax sànq rek mooy am na bés boo xam ne mouchoir ACT amu fa clim amu fa ventilateur amu fa te siège bi ngay toog amul tourné wu lépp fa la lay fekk document boo jugé woon di nga ko jugé foofu yaa xam ku may nekk sa ginnaaw nag ak doole boo mën a am dafay jeex te nag sëriñ bi mbir yi yàgg tut quoi xaaral ko dégg séeréer xam nga dama taxoon fii ne leen document le 26 bi buñ ko jugé mbetteel lañ ci yem mais am na yoo xam du tegu ci mbir da nga yëg ne yàlla wala jaaxaan ngay gisal sa bopp da ngay xam ba pare am na benn yoo xam ne sax nga ko joxe même nga koy réserver garder ko xaal mooy tax nga àgg ci mu tax mujj gu rafet na trop ana Alpha Condé ah ku ko fëggoon ci ay melaw dana na lii du am mukk yàlla suñu borom xakim la dina su waree jeex domaine bi rafet mu ñaaw rek te yàlla domaine yëpp rafet nag xaayan ku dégg séeréer noonu rek la ñuy daal di def bàyyi la nga tàggatoo ak internetu Ken Bougoul TV yi téléspectateur Mourchid TV la chaîne des valeurs ana lan ngay tàggatoo ak ñoom. pàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom mu di Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom dundal ko junni at ak ñi ko yéene wa ma salik ala ibn azizin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñun itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di remercier équipe bu technique bu Ken Bougoul TV waaye tamit di remercier équipe bu technique bu Mourchid TV di leen jox rendez-vous ci bu yàggul dara ak beneen numéro di ci ànd ak doomu borom bàmmeel bi ñu gën ko xam ci Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. bu baax Ken Bougoul bu Serigne Moustapha. waaw yi muy def yëpp mu di ko def ku ko wax mu ne pour Serigne Moustapha ma defa ne nag tuutiwul yal na ko ci yàlla jàppale te yàlla ubbil ko buntu barke moom ñi mu ko seqal ñëpp